tiit, nit mënu la lor, nit mënu la njariñ, yàlla moo am, yàlla moo mën, yàlla mooy njariñ. Nit du dara démb ci toqantal mani ak daraja boo mën a am ak boo mën a am ci toqantal mani nga jóge. te nag boo deewee yaa ngi nekk benn néew cadavre. kon nit du dara, jarul sax ñuy rëy rëylu, jarul ñuy yëkkati di jël loo xam ne moomuñu ko. yàlla nañu woo nit ñi ñu jaamu yàlla, waaye bul woo nit ñi ci sa bopp, wala woo nit ñi ci say papa, wala woo nit ñi ci say maam. xamal ni yàlla rek moo fi nekk. woo nit ñi ñu wéetal yàlla, topp sunna yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. booy topp nit, topp ko ndax woo na la ci yàlla, ndax jàngal na la sunna yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. bu dul loolu rek perte nga, bu dul loolu ma ne perte nga. moo tax borom bi subhanahu wa taala daal di ñuy jox alquranul karim. nañu jàng alquran, demal ñu firil la alquran, demal ñu firil la alquran, ndax ñu mën a yeewu, ndax ñu mën a xam dëgg li nekk ci kanam. bés pénc koo mën a doon boo ñëwee bés pénc da ngay tiit. te nag lu dul ñu yàlla wax ni ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñii aljanna lañ jëm, ñu dul ñooñu dañuy rafet njort ci ñoom kese su dee ñu def lu baax lañ. lu dul ñu yàlla ne ñii safara lañ jëm, wala yonent sallam ne ñii safara lañ jëm, ñu dul ñooñu aljanna ak safara yàllaa ko moom. kon nit lu mu jaamu yàlla kenn mënul wax ni yowmal xiyaama diw moo fay dimbali, c'est pas possible, amul.